daleen jàmm mbokk yi ci xibaaru digg bëccëg gi ci la première chaîne de télé urbaine du Sénégal la Sen TV li ci gën a fës bokk na ci jëy ji nga xam ni am na ci gaaw bi ñu génn ci stade Demba Diop boobu la jëyee sax daanaka dañu ko jiñ li nga xam ni moom moo di US Ouakam fédération sénégalaise bu football jëlub dogal ne ajandi nañ boobee club di US Ouakam ñoo ne club daal di koy sax nag nangu waaye lañ dul nangu moom moo di ñu jël bépp tuuma daal di koy teg ci seenu ko ndodd la ñu xam ne léegi seen janow taskatu xibaar yi nga xam ni jamono ji may àddu ngeen di teewlu ma ngay am moom moo di ney lu njiit njaag daanaka takk der matul ak itam sànnintey xeere fa amoon mooy njaag nañu xeer yi daanaka faatul kenn la am moom moo di stade boo xam ne dafa daal di nërmeelu ñu joxañ baaraam ak tuuma nag ñi nga xam ne ñooy takk der ak autorité yi daan ci ñëw léegi en direct ak Soda Mariam Gueye Touré mi nga xam ni moo ñu xëyaloon ca ndaje taskatu xibaar yi bu US Ouakam waaye itam ñun ci rédaction bi xëy na ñu doxantu fa nga xam ne moom moo di stade Demba Diop fa jëye ji amee woon boobu les stade sax daanaka egg fa nga xam ne fa la jëye ji amee dañu ko aaye képp kuy taskatu xibaar wala sax nga ñëwoon di sant si gaynde yu jigéen yi footballé fa doon tàggatu ca sunu reporter ba mu fa teewee jàpp na ni procureur de la république ma nga fa teewoon gannaaw bi nga xam ne njiitu réew Macky Sall daal ñu ne dégtal ay kàddoom xam ne na ni kon dinañ ubbi ab enquête ngir mbir yi leer responsabilité yi ñu daal di koy situé gannaaw bi mbokk yi bu ñu waxtaanee lii ak lu ñu mel daanu soobu as lëf ci wàllu ko politique tàggat yaram googee la ca gën a fës moom moo di kon waxu US Ouakam ak itam li nga xam ni moom moo di stade de Mbour ak coow lu juddu ci stade Demba Diop ak faatu ko bakkan yooyee ci loolu sax lañu ndar kepp xibaar yi pàcc ñaareel bi dañ ci jéggal duñ leen ko mënta dégtal ci kay waaye lu jiw a jeexul juga fa dal leen ak jàmm. te leen jàmm mbokk yi ci xibaaru digg bëccëg gi dañu koy dooree stade Demba Diop xam ngeen ni ñaari fan ci ginnaaw am na jëye ju métti joo xam ni am na ca boobule stade juróom-ñett ci ay bakkan daal di fay rot stade boobee sax nit ki tey xëy nañu daal di fay yabal suñu reporter Mambay Ndiaye ngir nag mu gëstul nu ci anam la ñu daal di amalee stade boobu itam liggéey ak leen loo xam ne am na ca stade ba lam ñu xamal moom moo di ba nii amul taskatu xibaar wala sax koo xam ni amateur football nga mën a am accès ca biir stade ba la ko waral moom moo di kon dañu leen ko daal di aaye donte am na entraînement di tàggatu suñu gaynde yu jigéen ñi fa am ci Mambay Ndiaye ci xibaar yu ñu dégtal xam ne na ni procureur de la république ma nga fa woon ni ki tey ca boobu le stade ngir kon am ay mbir yu gën a leer ci wàllu enquête boo xam ne ubbi nañ ko ci juróom-ñetti bakkan yoo xam ne jot na fa xott Mambay Ndiaye. stade Demba Diop ay ndaw ñu ngi taxaw ñii dañu dikkoon ngir nag seetaan si sunu gaynde yu jigéen yi di yëngu ci wàllum basket waaye nanu ko yaakaarewul woon dañu leen a aaye ñu dugg ca bërëb ba. d'habitude nag duñ téye kenn nag moom mais xam naa li fi jot a am incident bi am moo tax ñu téyewaate. suñu yoon new ndax tamit lii du suñu yoon quoi ñun dañoo ñëw nag pour xool. su nekkee da nga dem pour seetaan basket rek soo yoon nekkul si fële na la fond fi amoon ay décombres bon je pense pas que war nañu mën a téye fii si buntu bi. su fekkee sax taskatu xibaar yi ñoom jox nañu leen dogal ngir ñu dugg waaye dogal ba jàppale ne yàggul ndax fa ñu wutalee kon terrain football ba nga xam ne fa la njombeli amoon ci gaaw bi lan nu wax nu dëppaat ndax foofee dañuy tere ko fa dem. waaw man xam nga football bi moom kenn mënu faa dem. non am ay kilifa yu fa nekk ñu commencé enquête. waaw. yaay Cheikh. stade ba ñu duggee ñu ngi jàkkaarloo procureur de la république ak équipe ba mu àndal du ñàkk dañu dikkoon ngir def constat ba leneen la ñu seetlu moo di buntu ya nga xam ne mooy tax nga dem kon ci terrain football ba loolee yëpp dañu si def li ñuy wax ceinture de police sa bunta ba nag supporter ya nga xam ne sunu gaynde yu jigéen yu basket yi la ñu doon seetaan si ñu ngay ñaawlu njombe laa moon ci gaaw bi. dafa yàq image Sénégal quoi si football bi même bu nekkoon dafa am waa Wakaam ñoo xam ne dañoo dee sax ñu ne waaw mais dañoo ne waa Mbour kese ñoo dee quoi. ñu ni mel nag jàpp nañu ni bu fekkee nag lépp luy activité sportive ak culturelle gouvernement bi daf ko aaye ba jëmmi jamono loolee nag warul mën a tax ñoom ñi nga xam ne seen yoon nekku sa ñu aaye leen ngir nag ñu mën a seetaan ci sax gaynde yu jigéen yi nga xam ne dañuy waajal jogante Afrobasket. daanaka it tuuma yëpp dafa daal di nërmeelu ci kaw équipe bi du US Ouakam ndax itam gis ngeen ni sànnante xeer yi bu mu dooree ñu jàpp ni kon ñoom ak stade de Mbour ñoo ko seqoon ba sax nag fédération sénégalaise bu football niki bi xaaja guddi la ñu amaloon ab réunion de crise ngir daal di nag xool yan pexe la ñuy jël ci wala it dogal gu ñuy jël ca la nga xam ni moom moo di jëyee gi la ñu njëkk jël ci dogal moom moo di ajandi nan US Ouakam ci ajandi boo xam ni daanaka dinañ ci ñëwaat ndax itam maître Augustin Senghor mi jiite fédération sénégalaise bu football jàpp na ni wàllu ko violence di fitna dañu ko mës a aaye ci stade yi tey it nag duñu nangu kenn kuy yee fitna rawatina ci benn anam bu mënta doon ci wàllu tàggat yaram maître Augustin Senghor njiital fédération sénégalaise bi football ak Aïcha Camara. ISO bu ñu ko sanctionné c'est parce que si suñu xalaat bu gàtt
dafa maanaam jéggi li nga xam ne mooy suñu charte yi ci wàll boo xam ne dafa ku ñëw bokk ci li nga xam ne mooy fédération sénégalaise da nga war a respecter suñuy charte yëpp respecter li nga xam ne mooy boole acteurs yi football maanaam ñëw foo ci jàmm def lépp ci jàmm dem ñu jàppanam ne yàlla def na mu tombe si ñoom mais yàlla def tamit ne dugguleet parce que ràññee nañ leen si équipe yoo xam ne mës nañ leen sanctionné si loolu mën na tax nag ñun mënuñu bàyyi mbir mi mu jàll noonu nañu jàpp rek ne teggandi nañ leen ci biti football bi fileeg ay diir yoo xam ne entre commission discipline bi muy jël décision wala assemblée générale bii di ñëw après assemblée générale élective bi ci la ñuy sukkandikuwaat ci seen cas donc bu fekkee ne nag commission discipline dafa jël yeneen daan yu gën a diis ñoom yooyu dañ koy appliquer. nit moo jiite ligue professionnelle bu wàllu ko football daal di naqarlu li nga xam ni moom moo di jëyee ji jàpp ni du fi am daañu dem seen kéemtalaay kattan ba bu lu mel ba ñu amati ci réew mi waaye itam jël daan yi nga xam ni aajo woon na ci mille mbir ñu teewlu ay kàddoom moom a Sayer Seck. fi xew mosu fi xew guléet la te ni ko ministre bi waxee lii na njëkk tey na mujj tey dafay dakk ci footballu Sénégal donc ñu jël. xiir ñu itam ci ñu jël ay matuwaay pour que lii dootu fi am ci loolu comité d'urgence fédération sénégalaise de football ci ay texam am na sañ-sañu jël ay dogal yoo xam ne ay dogal la yu mën a commencer ci saafara mbir mi en attendant ligue sénégalaise de football professionnel jël ay dogalam. mu ngoog di yenn ci ay autorités yoo xam ni ñoo gàllawoo football bu réewum Sénégal dégg ngeen fédération sénégalaise bu football lam ca àddu waaye itam ligue professionnelle bu football la mu àddu jëmale ci jëye ji nga xam ne am na stade Demba Diop fàttali leen ni kon jamono ji néew yi ñu ngi hôpital Aristide Le Dantec ngir ñu amal ca autopsie ngir gën a saytu ci yenn anam la ñu ñàkkee seenu ko bakkan laataa ñu leen di jébbal seenu ko borom la ngeen ca jàppit léegi moom moo di daan yoo xam ni teg nañ ko ci li nga xam ni it moom moo di jëye ji nga xam ni am na foofee ci stade Demba Diop ak itam tuuma yi tegu ci ndoddu ko US Ouakam ñoom ñooñee naka la ñu xamle moom moo di daan yi nangu nañu ko aj biit nangu nañu ko la ñu nanguwul kay moom moo di lépp loo xam ni aajo woon na ci ak tuuma ñu jël ko daal di koy teg ci ndoddu ko boobule club bi daal di xamle ni daanaka jooyante xeer sànnante xeer di weccoo ñaari équipe yi am na fa tey nag ñoom seen supporter donte sànni nañ xeer gisuñu kenn koo xam ni xeer moo ko faat stade Demba Diop màggetaayam ak stade boo xam ni mënul tee li nga xam ni it moom moo di nit yu bari yooyu daanaka moo indi googule jëye li nga xam ni it moom moo di takk der yi ne ñu matul woon boobee ca stade ba ca bés boobule léegi nii rek daañu dem en direct foofee ca Wakaam jamono ji mais addu ngeen di teewlu ñi ngi janoo ak taskatu xibaar yi ñoom waa US Wakaam ngir nag andi ay gindeeki leexal ci tuuma yooyu xam yeeg nañ ko laata loolu ñuy fekki Soda Mariam Gueye dañuy dem ca diwaanu ko Mbour ndax xam ngeen ni ñi nga xam ne ñoo ca loolu ñëpp ñi nga bàyyi ko foofee stade ba Mbour la ñu bokkoon ñoom lañ doon supporter si fii ci stade Demba Diop mujj fa ñàkk seenu ko bakkan la nga xam ni it moom moo di naqar ak tiis la ñu nemmeeku ca boobule gox di diwaanu Mbour suñu correspondant foofee di Pape Dieng la ñuy teewlu. ci dimanche ji de Mbour dafa yeewu ak naqar ak métit juróom ñetti néew ñëpp dëkk Mbour mooy di tukkee ci xew-xew bi amoon Demba Diop bi xibaar bi yegsee Mbour nag daanaka dëkk bi yëpp ñoo ko yëg ñi ci gënoon a jaxle nag mooy ñi nga xamee ni seeni doom dañu leen a tàggu woon ci suba gi dem ci stade ba waaye njàqare bi nag mu ngi yokk bi nga xamee ni to yóbbu woon xale yi ci suba gi dañoo dellu si te daanaka benn feesu ci moo ne bi ñu fiy jóge ci suba gi ñaar yi dañoo fees dell moo tax tiis ak naqar moom lañ gën a yëg ci biir dëkk bi di Mbour waaye donte métit du tar na kër goo ci dem te ñu yàq seen doom rek ñu nga ànd ak yàlla ñoom ñëpp dañoo delloo mbir mi ci loxoy suñu borom ba pare nag di woon nit ñi ci ñu dal te xam ne li lépp mbiru suñu borom la xale yi nga xam ne ñoom ñoo gaañu ci mbir mi ñi nga xam ne ñoom ñoo rëcc te demoon ci stade ba ñoom ñëpp it benn baat bi nañ ko delloo ci yàlla waaye nag ñu ngi sàkku ñu càmbar mbir mi ndax ñoom jàpp nañ ni juróom-ñetti néew ñaari téeméer yu am gaañu-gaañu ñëpp dëkk Mbuur dolli ca ñoom ñoo jiitu woon ci biir match bi loolu day wane ni waa Mbuurkat amuñu woon intérêt ci coow di am ci match boobu kon ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom rek ñoo ñàkk te dañoo jàpp ni it dañ leen a tooñ waaye nag li nga xam ne moom la ñuy dégg ci dëkk bi fépp mooy lii moom bu mu fi amati plus jamais ça waaye Mbuur ñu ngi xaar seeni néew
ci altine. mu ngoog njiitum réew mi Macky Sall sax daal di nay jox ab tegtal di ab dogal ngir nag ñu daal di ubbi ab enquête judiciaire ci boobule mbir ngir nag kon ku ne la nga ca am ci wàllu responsabilité ñu daal di la koy gàll mu jàpp ni kon njabootu ñi nga xam ni ñoom ñoo di ña ca lorule waaye itam ñi ami gaañu gaañu nguur gi kon dina leen di jël en charge daal di naqarlu bu baax a baax boobule jëy moom njiitum réew Macky Sall kàddu yi mi ngi ko yëkkati ci gannaaw bi ni jébbal ki nga xam ni moom moo di jiital seemi boromam di Khalifa Ababacar Mbengue ñu teewlu ay kàddu njiitum réew mi Macky Sall. duñ ko mën a bàyyi mu jàll il faut que ñu xam ne dinañ situer les responsabilités parce que réew aussi dafa am na muy doxee. dinañu xool lépp luy manquement ba waral xeex boobu am buuxante boobu am ba musiba bi ci am si. di leen masawu aussi si lu metti li am mu def nag. ginnaaw ay bakkan daanu nañ ci enquête criminelle dina am procureur de la république ubbi na ko dinañ def enquête administrative xool conditions yi ñu organiser match boobule enquête sur la sécurité enquête sur le plan technique lépp daañu ko def ci délai yoo xam ne bëgguma mu weesu ñaari weer conclusion ya cay génn dinañ ko jébbal justice pour que képp koo xam ne jàpp nañu ne am na loo ci joué nga dem wuyu ji tribunal la ca war ñu def. ma nga ko na di kàddu ka njiitum réew mi Macky Sall jëm ci jëye ji nga xam ni am na foofee ci stade Demba Diop tey nag kon ay nit di wala it ay bakkan lu toll ci juróom-ñett daal di cay rot nit yooyu yëpp kon ñàkk seenu bakkan bàyyi ko fa nga xam ni moom moo di Mbour waxoon naa leen ko ba ma ubbee xibaar yi ñi nga xam ni ñoom ñoo di ñaari club ñoo doon daje di stade de Mbour waaye itam US Ouakam tuumay ca ëpp daal di tegu ci ndoddu club boobee nga xam ni mi ngi fii ci Ouakam moom club bi sax fédération sénégalaise bu football wax naa leen ko jël na dogal daal di koy agent yi ndax jàpp nañ ni it la ëpp ca jë ñoom daal dinañ koy sabab daal dinañ koy nag nangu li nga xam ni moom moo di aj bi ñu leen aj waaye itam lañ dul nangu nee ñu moo di kon ñu jël tuuma yëpp daal di koy teg seenu ko ndodd ndax itam joyantey xeer moo xam diggante ñaari équipe yooyee di Wakaam ak Mbour te it mën nañu leerlu ne ñi nga xam ni ñoom ñaar ñëpp ci équipe yi amul kenn koo xam ni faatu nga ko te xeer moo la faat laam kay moom moo di stade Demba Diop daanaka màggetu na tey nag takk der yi matuñu woon Soda Mariam Gueye Touré maa ngi lay nuyu. Soda Mariam Gueye Touré bu jàppandee rek ñu daal di àddoog moom jëmale koon ca la nga xam ni it moom moo di jëye ji ak itam US Ouakam nu gisee seenu ko daan bi Soda maa ngi lay nuyu. mu mel ni kon US Ouakam àddunañ jëmale ci li nga xam ni moom moo di boobule jëy ji am ci stade Demba Diop waaye itam àddunañ jëmale ci daan bi nga xam ni fédération sénégalaise bu football ajandi na leen ko. effectivement noonu nga ko waxee Mantoulaye Thioub Ndoye noonu la amee US Ouakam daal dina amaloon tey ab conférence de presse siège am ñoom nag la ñu daal di def laata ñuy doon seen conférence de presse bi dañoo njëkk a jéggalu waaye tamit présenté seen condoléance yi nga xamante ne ñoom ñoo seen mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo faatu ca Demba Diop ñoom it expliqué nañu ñi nga xamante ne ñoom noonu la ñuy def laata match bi di door maanaam avant match bi di commencé US Ouakam nee na woon na ay supporters am waxtaan ak ñoom ndax yan comportement lañ war a am buñ nee ba ca biir match ba dem nañ ba nga xamante ni sax ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi Ouakam woo sàkku nañ ci ñoom pour ñu waxtaan ak supporters yi ngir buñ demee ba ca match ba ñu daal di mën a comporté woo comportement boo xamante ni dina ànd ak yar ñu ànd ak xel mu dal ñu xam ni lépp ci kap lañ ko jëlee ak tiré waaye mu mel ni loolee leneen lañ fa gis. ñoom it ñuy préciser ni victime yi nga xamante ne ñoom ñoo fa mujj am mooy ñu jot a faatu du ñoom ñoo leen faat kon nag loolu leeral nañ ko ne ñoom faatuñu faatuñu tamit benn doomu aadama ndax ay xeeri kese mënta faat ay doomu aadama ñoom la ñu jàpp nag moom mooy mur bu daanu boobu la ko indi du lenn lu dul lance lacrymogène yi nga xamante ni moom la force de l'ordre yi doon sànni ci kaw public bi daanaka moom moo ko njëkk a indi ndax bu ñu toon loolu kon nit ñi duñ dajaloo ba nga xamante ni daanu am na fa ba mur ba di affecté wu jëm dal ci ay doomu aadama ba ñu ci ñàkk seen bakkan leneen nag luñ fa leeralaat mooy tamit limu policiers yi nga xamante ni tuuti nañ fa loolu ci stade ba nga xamante ni mënuñu woon a contenir mbooloo ma nga xamante ne moom moo fa nekkoon leneen tamit luñ fa préciser waat moom mooy ticket yi nga xamante ni amul woon code ndax ticket bi bu amee code dañ ko war a enregistré ci machine bi
nga xamante ni su boobaa kenn ku ci nekk ak sa ticket bopp lay doon waaye dafa mel ni ticket bi buñ ko jëlee récupéré ko keneen mën na ko jëlaat aussi dem jaayiwaat ko donc su boobaa kon mooy indi mbooloo ma nga xamante ne moom moo nekkoon ca stade Demba Diop. ñoom nag nee nañu d'accord nañu bu baax ci responsabilité seen ñi ngi assumer seen responsabilité plutôt parce que ñoom it nangu nañ ne seen i supporters sànni nañ xeer waaye ñi nga xamante ni ñoom it ñi nga xamante ni seen loxo laale na ci war nañoo tamit am ngoru yëkkati seen loxo ni ñoom it ca lañ bokk ndax lu toll ne lu ci mel ni manque d'organisation am na ca donc ñooñ tamit war nañu am ngor yëkkati seen loxo wax ni ñoom ca lañu bokk. waaye tamit sanction yi nga xamante ne teg nañ ko seen kaw it ñoom it nee nañu nangu nañ ko ndax it seen i kilifa ñoom ñoo leen ko teg te xam naa ne la tax ñu teg leen ko am na fu ñu ko teg donc kon luñ def rek lu dul nangu sanction yooyu te bàyyi lépp nag ci loxoy yàlla. leneen nag luñ fa wax ñu ni tere nañ leen naam di buñ dootuñu football ci waaye nag duñ leen tere ñuy football ci seen biir kon danañ ko ne di football ndax ñoom yàgg nañ leen a xam ci football lañ leen xamee ndax football mooy seen discipline préférée. léegi daal la ñu mën a jàpp ci conférence de presse bi nga xamante ni ISO amaloon na ko tey xam naa dañ ci gën a dikkaat yeneen jotaay xibaar man lay tudd Ndoye. bu soobee suñu borom Soda Mariam Gueye Touré moo nekkoon kon ci li nga xam ni moo di màkkaanu ko US Ouakam wax na ko janook taskatu xibaar yi dañu xëyee andi na ay détails ci it loo xam ni waxtaay nañ ko foofee gannaaw bi mbokk yi dañuy sóobu ci wàllu politique ndax itam gis nañu fitna yu bari yoo xam ni mi ngi cay yeewu sànq rek ci subaak léegi ci stade Iba Mar Diop am na yenn ci ay fitna yoo xam ne am na fa diggante commission ba fa nekk di séddale carte d'identité biométrique ak ñenn ci ay militants yoo xam ne ne ñu ngi bokk ci coalition Manko Taxawu Sénégal ñoom militants yooyu ne ñu seenu carte la ñuy sàkku ñu jébbaleen ko nu mu gën a gaawee ndax itam mooy jëfinuk maa tey daf caa am te carte yi ci anam woo xam ne jaarul yoon loolee lañ dul nangu moo waral kon loolee di ak fitna gu ndawandi rek am foofee nga xam ni moom moo di ci stade Iba Mar Diop daan ci ñëwaat sunu yeneen jotaay xibaar nu mu gën a yaatoo waaye itam googule fitna njiitum réew mi Macky Sall naqaru na ko bu baax a baax ndax jàpp na ni dootu nangoo ci benn yoon kenn du dugg ci campagne bi di ko jaxase wala si def naka su dul noonu te it nag joxe nañ ay instruction ngir campagne bi yëpp ñu daal di koy sécuriser njiitum réew Macky Sall ñu teewlu ay kàddu. campagne taxul ñuy jalgati yoon campagne électorale mënul tax ñu teggi yoon yi nekk ci biir réew mi dama bëgg ñëpp xam loolu te duñu mës a seetaan Sénégal gi ñu fi bëgg indi leneen loo xam ne méngoowul ak yoon ku ko bëgg a def itam da nga daje ak yoon dans toute sa rigueur donc maa ngi ñaan encore une fois un appel au calme et à la sérénité. élection mënul tax ñu bëgg a yëkkati réew mi di ko jalgati ak di indi violence wala di tuur deret. moom Macky Sall kàddu yi mi ngi ko yëkkati ci levée du corps gannaaw bi ñuy waajal ki nga xam ni moom moo di njiital CMU di couverture maladie universelle di Khalifa Ababacar Mbengue mi nga xam ni génn àdduna ni ki gaawu gi moom Khalifa Ababacar Mbengue sax moom penn mbaw andi na ay témoignages di sedd ci ki nga xam ni moo doon njiital CMU boobee nga xam ni ki démb rek la ñu ko jébbal bopp boromam foofee ca Tivaouane ñu teewal ay kàddu ka penn mbaw. muy dégguma bett nag. Cheikh Mbengue ku ko gisoon dafa àndoon nag kartan àndoon nag njaxlaf macha allah amul région bu mu demul ci Sénégal ngir présenter CMU boobu muy couverture maladie universelle. Cheikh Mbengue bi ma koy xam étudiant la woon nekk université Cheikh Anta Diop de Dakar nekk étudiant boo xam département philosophie la nekkoon bokk ci étudiant yi nga xam ni ñoo taawu woon mouvement étudiant maanaam dafa yàgg ci engagement dafa yàgg ci xeex. Sénégal nag ñàkk na xale bu baax xale bu am engagement xale bu mënoon liggéey xale bu gëmoon li mu doon def xale la boo xam ne ni daal dafa taxawoon ngir Sénégal moo tax nag deewam metti nañu ñun ñëpp bett nañu benn metti nañu ñaar waaye nag yàlla moom kenn mënu xëccoog moom yàlla na ko yàlla xare àjjana te li mu doon liggéey yàlla na ful ba bu ëllëgee li mu ci defoon mu weesu njortam ak li mu ci doon def ak fu mu bëggoon mu yegg fa ci Sénégal yàlla yeggale ko fa. mu nga ay CDP na boo jëmale ko na ci Khalifa Ababacar Mbengue dañuy daal di wax ci leneen mu di wàllu ko yoon ni ki tey kon am na ndaje boo xam ne amaloon nañ ko fii ci Ndakaaru mu soxal kon cour pénal international bëgg a jege nag réew yi nga xam ñoo nekk fii ci déndoog Afrique ndax ngeen am nay kàddu yoo xam ne doon na fi jib ba yéen ci réew sax ni dañoo bëgg a génn ca boobule cour kon diggante gi lañ bëgg mu ratax ba ñu amal boobule bëccëg ci noonu sax nee ñu statut bu Rome mi ngi bëgg a jege
ñaar fukki atam moo waral kon dañoo bëgg a xool nuñ ko waxtaanee pencoo ko ñëpp daal di cay déggoo mbir maa ngi amoon ci teewaay ki nga xam ni moom moo di maître Sidiki Kaba ministre de la justice fii ci réewum Sénégal waaye Fatou Bensouda di procureur bu CPI ak itam Pape Amadou Sy. gannaaw statut bu Rome tey jii def ñaar fukki at ak buñ ko créé ci atum 2002 cour pénal international def ay jéego yu am solo teew rek def yi gën a rëy tey jii raw sax yu romb yi ndaxte bu ñu sukkandikoo ci Fatou Bensouda di procureur bu CPI justice moom xeexu bés bu nekk la. tey xam nañ ne am na ay jéego yu ñu war a def te loolu liggéey bu bëri la laaj waaye may fàttali rek ne tey la ñu gën a xar sunu tànku tubéy ngir loolu mën a yemb ndax loolu la ñu war a sasoo ak génération yu ñëw. C'est notre responsabilité envers les générations futures. li aajool bëccëg bi ñu jagleel justice pénale internationale danañ ci waxtaanee ay thématiques yu bëre rawatina nu ñuy def ba renforcer diggante Afrique ak CPI. de la coopération avec la Cour. du renforcement de la complémentarité. lëkkaloo gi war a am ak cour bi waaye it renforcement bi nga xam ne moom la ñu yittewoo ñeel promotion bi war a am jëm ci statut de Rome nga xam ne ñëpp dañ see war a tënku loolee sax du ñàkk seetlu ngeen ko ci thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee li ñu si jublu nag moo di ñaax bépp réew ngir ñu gën see mën a dugal seen loxo gën a mën a jàkkaarloo défi bi di xaar. en vue d'intégrer les préoccupations et les défis de la Cour dans leurs priorités. Maître Sidiki Kaba ci casquette avocat am ak président de l'Assemblée des États parties muy ñaax rek kilifa yi gën a booloo ginnaaw CPI. il faut travailler. faw nag ñuy gën a mën a waxtaan suñu biir mu di ak penco su ko defee nag ngir nag diggante réewu Afrique yi ak CPI gën a mën a ratax lépp ngir ñu mën a jiital nag li nga xam ne mooy suñu mbébét te du lenn lu dul jële fii yenn xeetu ñaawteef yi. contre l'impunité. tey jii CPI di traité ay cas de violation des droits de l'homme maanaam ak yelleefu doomu aadama rawatina ca Soudan Côte d'Ivoire ak yeneen réewu Afrique. doonte campagne baa ngi wëy ci biir réew mi rawatina ci banlieue bi ngir bañ a wax ca Malika ndaje boo mënti dem rek élection député yi am fa place loolu waaye loolu teewut ni itam ñàkku xëy ndaw yi ñu koy waxtaane état bi rek di ko gën di ñaax di ko xamal ni ko li mu def xeebuñu ko gis nañ ko ndaw yu bëri ñu ngi siy def mais itam dañu war a teg emploi boo xam ne day pérenne loo xam ne c'est à long terme fexe ba jeunes yi emploi bu ñu am du nekk liggéey tey ñu dàq la ëllëg wala liggéey tey am suba gannaaw suba fa ngay liggéey mu tëj. commune Malika nu mu bindoo sax ak li ko waroon na mën a tas sax boobu mais mu mën a demal boppam bu ñu exploité woon sax lu ñu am doonte nag wàllu financement jigéen yi itam nekk lu leen soxal lool. Malika nekk na zone boo xam ne zone marécageuse la. maraîchage daf dox donc état bi war na mun a sukkali loolu ndaw bu nekk ñu defal la formation nguur gi ñu ngi koy taalal loxo tam di ko ñaan mu gën ñoo gestu si lu ni mel muy l'autonomisation financière des femmes xam président Macky Sall xam ne mu ngi def gis nañ projet yu mu fi teg pour le bien-être de la population du Sénégal. donte projet d'appui emploi wu ndaw ñi ak jigéen ñi teg nañ ko fi noonu itam juróom-ñaari milliards financement bu ANPEJ yor ngir réew mi yëpp waaye loolu teewul ni lu bëri des na rek ci wàllu promotion ndaw ñi donte nag mouvement les ambassadeurs de l'émergence mu ngi yëngu rek ngir jàppale nguur gi ci boobee combat. jël ci dogal moom moo di ajandi nan US Ouakam ci ajandi boo xam ne daanaka dinañ ci ñëwaat ndax itam maître Augustin Senghor mi jiite fédération sénégalaise bu football jàpp na ni wàllu ko violence di fitna dañu ko mës a aaye ci stade yi tey it nag duñu nangu kenn kuy yee fitna rawatina ci ban anam bu mënta doon ci wàllu tàggat yaram maître Augustin Senghor njiital fédération sénégalaise bu football ak Aïcha Camara. ISO bu ñu ko sanctionné c'est parce que si suñu xalaat bu gàtt dafa maanaam. jéggi li nga xam ne mooy suñu charte yi ci wàll boo xam ne dafa ku ñëw
bokk ci li nga xam ne mooy fédération sénégalaise da nga war a respecter suñuy charte yëpp respecter li nga xam ne mooy boole acteurs yi football maanaam ñëw foo ci jàmm def lépp ci jàmm dem ñu jàppanam ne yàlla def na mu tombe si ñoom mais yàlla def tamit ne dugguleet parce que ràññee nañ leen si équipe yoo xam ne mës nañ leen sanctionné si loolu mën na tax nag ñun mënuñu bàyyi mbir mi mu jàll noonu nañu jàpp rek ne teggandi nañ leen ci biti football bi fi lekk ay diir yoo xam ne entre commission discipline bi muy jël décision wala assemblée générale bii di ñëw après assemblée générale élective bi ci la ñuy sukkandikuwaat ci seen cas donc bu fekkee ne nag commission discipline dafa jël yeneen daan yu gën a diis ñoom yooyu dañ koy appliquer. nit moo jiitee ligue professionnelle bu wàllu ko football daal di day naqarlu li nga xam ni moom moo di jëyee ji jàpp ni du fi am daañu dem seen kéemtalaay kattan ba bu lu mel bañ a amati ci réew mi waaye itam jël daan yi nga xam ni aajo woon na ci miléem bi ñu teewlu ay kàddoom moom a Sayer Seck. fi xew mosu fi xew guléet la te ni ko ministre bu waxee lii na njëkk tey na mujj tey dafay dakk ci footballu Sénégal donc ñu jël. xiir ñu itam ci ñu jël ay matuwaay pour que lii dootu fi am ci loolu comité d'urgence fédération sénégalaise de football ci ay texam am na sañ-sañu jël ay dogal yoo xam ne ay dogal la yu mën a commencer ci saafara mbir mi en attendant ligue sénégalaise de football professionnel jël ay dogalam. stade Demba Diop ay ndaw ñu ngi taxaw ñii dañu dikkoon ngir nag seetaan si sunu gaynde yu jigéen yi di yëngu ci wàllum basket waaye nanu ko yaakaarewul woon dañu leen a aaye ñu dugg ca bërëb ba. d'habitude nag duñ téye kenn nag moom mais xam naa li fi jot a am incident bi am moo tax ñu téyewaate. suñu yoon new ndax tamit lii du suñu yoon quoi ñun dañoo ñëw nag pour xool. su nekkee da nga dem pour seetaan basket rek soo yoon nekkul si fële na la fond fi amoon ay décombres bon je pense pas que war nañ la mën a téye fii si buntu bi. su fekkee sax taskatu xibaar yi ñoom jox nañu leen dogal ngir ñu dugg waaye dogal ba jàppale ne yàggul ndax fa ñu wutalee kon terrain football ba nga xam ne fa la njombeli amoon ci gaaw bi lan nu wax nu dëppaat ndax foofee dañuy tere ko fa dem. waaw man xam nga football bi moom kenn mënu faa dem. non am ay kilifa yu fa nekk ñu commencé enquête. waaw yaay chef. maay chef. stade ba ñu duggee ñu ngi jàkkaarloo procureur de la république ak équipe ba mu àndal du ñàkk dañu dikkoon ngir def constat ba leneen la ñu seetlu moo di buntu ya nga xam ne mooy tax nga dem kon ci terrain football ba loolee yëpp dañu ci def li ñuy wax ceinture de police sa buntu ba nag supporter ya nga xam ne sunu gaynde yu jigéen yu basket yi la ñu doon seetaan si ñu ngay ñaawlu njombe laa moon ci gaaw bi. dafa yàq image Sénégal quoi ci football bi même bu nekkoon dafa am waa Wakaam ñoo xam dañoo dee sax ñu ne waaw mais dañoo ne waa Mbour kese ñoo dee quoi. ñu ni mel nag jàpp nañu ni bu fekkee nag lépp luy activité sportive ak culturelle gouvernement bi daf ko aaye ba jëmmi jamono loolee nag warul mën a tax ñoom ñi nga xam ne seen yoon nekku sa ñu aaye leen ngir nag ñu mën a seetaan ci sax gaynde yu jigéen yi nga xam ne dañuy waajal jogante Afrobasket. daanaka it tuuma yëpp dafa daal di nërmeelu ci kaw équipe bi du US Ouakam ndax itam gis ngeen ni sànnante xeer yi bu mu dooree ñu jàpp ni kon ñoom ak Stade de Mbour ñoo ko seqoon ba sax nag fédération sénégalaise bu football niki bi xaaja guddi la ñu amaloon ab réunion de crise ngir daal di nag xool yan pexe la ñuy jël ci wala it dogal gu ñuy jël ca la nga xam ni moom moo di jëyee gi la ñu njëkk mu ngoog di yenn ci ay autorités yoo xam ni ñoo gàllawoo football bu réewum Sénégal dégg ngeen fédération sénégalaise bu football lam ca àddu waaye itam ligue professionnelle bu football la mu àddu jëmale ci jëye ji nga xam ne am na stade Demba Diop fàttali leen ni kon jamono ji néew yi ñu ngi hôpital Aristide Le Dantec ngir ñu amal ca autopsie ngir gën a saytu ci yenn anam la ñu ñàkk seenu ko bakkan laataa ñu leen di jébbal seenu ko borom la ngeen ca jàppit léegi moom moo di daan yoo xam ni teg nañ ko ci li nga xam ni it moom moo di jëye ji nga xam ni am na foofee ci stade
Demba Diop ak itam tuuma yi tegu ci ndoddu ko US Ouakam ñoom ñooñee nag la ñu xamle moom moo di daan yi nangu nañu ko aj bi nangu nañu ko la ñu nanguwul kay moom moo di lépp loo xam ni aajo woon na ci ak tuuma ñu jël ko daal di koy teg ci ndoddu ko boobule club bi daal di xamle ni daanaka jooyante xeer sànnante xeer di weccoo ñaari équipe yi am na fa tey nag ñoom seen supporter donte sànni nañ xeer gisuñu kenn koo xam ni xeer moo ko faat stade Demba Diop màggetaayam ak stade boo xam ni mënul tee li nga xam ni it moom moo di nit yu bari yooyu daanaka moo indi googule jëye li nga xam ni it moom moo di takk der yi ne ñu matul woon boobee ca stade ba ca bés boobule léegi nii rek daañu dem en direct foofee ca Wakaam jamono ji mais addu ngeen di teewlu ñu ngi janoo ak taskatu xibaar yi ñoom waa US Wakaam ngir nag andi ay gindeeki leexal ci tuuma yooyu xam yeeg nañ ko laata loolu ñuy fekki Soda Mariam Gueye dañuy dem ca diwaanu ko Mbour ndax xam ngeen ni ñi nga xam ne ñoo ca loolu ñëpp ñu nga bàyyi ko foofee stade bu Mbour la ñu bokkoon ñoom lañ doon supporter si fii ci stade Demba Diop mujj fa ñàkk seenu ko bakkan la nga xam ni it moom moo di naqar ak tiis la ñu nemmeeku ca boobule gox di diwaanu Mbour suñu correspondant foofee di Pape Dieng la ñuy teewlu. ci dimanche ji de Mbour dafa yeewu ak naqar ak metit juróom-ñetti néew ñëpp dëkk Mbour mooy di tukkee ci xew-xew bi amoon Demba Diop bi xibaar bi yegsee Mbour nag daanaka dëkk bi yëpp ñoo ko yëg ñi ci gënoon a jaxle nag mooy ñi nga xamee ni seeni doom dañu leen a tàggu woon ci suba gi dem ci stade ba waaye ñaqare bi nag mu ngi yokk bi nga xamee ni oto yóbbu woon xale yi ci suba gi dañoo dellu si te daanaka benn feesu ci moo ne bi ñu fiy jóge ci suba gi xaar yi dañoo fees dell moo tax tiis ak naqar moom lañ gën a yëg ci biir dëkk bi di Mbour waaye donte métti du tar na kër goo ci dem te ñu yàq seen doom rek ñu nga ànd ak yàlla ñoom ñëpp dañoo delloo mbir mi ci loxoy suñu borom ba pare nag di woon nit ñi ci ñu dal te xam ne li lépp mbiru suñu borom la xale yi nga xam ne ñoom ñoo gaañu ci mbir mi ñi nga xam ne ñoom ñoo rëcc te demoon ci stade ba ñoom ñëpp it benn baat bi nañ ko delloo ci yàlla waaye nag ñu ngi sàkku ñu càmbar mbir mi ndax ñoom jàpp nañ ni juróom-ñetti néew ñaari téeméer yu am gaañu-gaañu ñëpp dëkk Mbuur dolli ca ñoom ñoo jiitu woon ci biir match loolu day wane ni waa Mbuurkat amuñu woon intérêt ci coow li am ci match boobu kon ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom rek ñoo ñàkk te dañoo jàpp ni it dañ leen a tooñ waaye nag li nga xam ne moom la ñuy dégg ci dëkk bi fépp mooy lii moom bu mu fi amati plus jamais ça waaye Mbuur ñu ngi xaar seeni néew ci altine mu ngoog njiitum réew bi Macky Sall sax daal di nay jox ab tegtal di ab dogal ngir nag ñu daal di ubbi ab enquête judiciaire ci boobule mbir ngir nag kon ku ne la nga ca am ci wàllu responsabilité ñu daal di la koy gàll mu jàpp ni kon njabootu ñi nga xam ni ñoom ñoo di ña ca loorule waaye itam ñi ami gaañu gaañu nguur gi kon dina leen di jël en charge daal di naqarlu bu baax a baax boobule jëy moom njiitum réew Macky Sall kàddu yi mi ngi ko yëkkati ci gannaaw bi ñuy jébbal ki nga xam ni moom moo di jiital seemi boromam di Khalifa Ababacar Mbeng ñu teewlu ay kàddu njiitum réew mi Macky Sall. duñ ko mën a bàyyi mu jàll il faut que ñu xam ne dinañ situer les responsabilités parce que réew aussi dafa am na muy doxee. dinañu xool lépp luy manquement ba waral xeex boobu am buuxante boobu am ba musiba bi ci am si. di leen masawu aussi si lu metti li am mu des nag. ginnaaw ay bakkan daanu nañ ci enquête criminelle dina am procureur de la république ubbi na ko dinañ def enquête administrative xool conditions yi ñu organiser match boobule enquête sur la sécurité enquête sur le plan technique lépp daañu ko def ci délai yoo xam ne bëgguma mu weesu ñaari weer conclusion ya cay génn dinañ ko jébbal justice pour que képp koo xam ne jàpp nañu ne am na loo ci joué nga dem wuyu ji tribunal la ca war ñu def. ma nga ko na di kàddu ka njiitum réew mi Macky Sall jëm ci jëye ji nga xam ni am na foofee ci stade Demba Diop tey nag kon ay nit di wala it ay bakkan lu toll ci juróom-ñett daal di cay rot nit yooyu yëpp kon ñàkk seenu bakkan bàyyi ko. daleen jàmm mbokk yi ci xibaaru digg bëccëg gi ci la première chaîne de télé urbaine du Sénégal la Sen TV li ci gën a fës bokk na ci jëy ji nga xam ni am na ci gaaw bi ñu génn ci stade Demba Diop boobu la jëyee sax daanaka dañu ko jiiñ li nga xam ni moom moo di US Ouakam fédération sénégalaise bu football jëlub dogal ne ajandi nañ boobee club di US Ouakam ñoo ne club daal di koy sax nag nangu waaye lañ dul nangu moom moo di ñu jël bépp tuuma daal di koy teg ci seenu ko ndodd la ñu xam ne léegi seen janaw taskatu xibaar yi nga xam ni jamono ji may àddu ngeen di teewlu ma ngay am moom moo di ney lu njiit njaag daanaka takk der ya
amatul ak itam sànnintey xeere fa amoon mooy njaag nañu xeer yi daanaka faatul kenn la am moom moo di stade boo xam ne dafa daal di nërmeelu ñu joxoñ baaraam ak tuuma nag ñi nga xam ne ñooy takk der ak autorité yi daan ci ñëw léegi en direct ak Soda Mariam Gueye Touré mi nga xam ni moo ñu xëyaloon ca ndaje taskatu xibaar yi bu US Ouakam waaye itam ñun ci rédaction bi xëy na ñu doxantu fa nga xam ne moom moo di stade Demba Diop fa jëye ji amee woon boobu les stade sax daanaka egg fa nga xam ne fa la jëye ji amee dañu ko aaye képp kuy taskatu xibaar wala sax nga ñëwoon di sant si gaynde yu jigéen yi footballé fa doon tàggatu ca sunu reporter ba mu fa teewee jàpp na ni procureur de la république ma nga fa teewoon gannaaw bi nga xam ne njiitu réew Macky Sall ñu ne dégtal ay kàddoom xam ne na ni kon dinañ ubbi ab enquête ngir mbir yi leer responsabilité yi ñu daal di koy situé gannaaw bi mbokk yi bu ñu waxtaanee lii ak lu ñu mel daanu soobu as lëf ci wàllu ko politique tàggat yaram googee la ca gën a fës moom moo di kon waxu US Ouakam ak itam li nga xam ni moom moo di stade de Mbour ak coow lu juddu ci stade Demba Diop ak faatu ko bakkan yooyee ci loolu sax lañu ñu ndar kepp xibaar yi pàcc yu ñaareel bi dañ ci jéggal duñ leen ko mënta dégtali ci kay waaye lu jiw a jeexul juga fa dal leen ak jàmm. leen jàmm mbokk yi ci xibaaru digg bëccëg gi dañu koy dooree stade Demba Diop xam ngeen ni ñaari fan ci ginnaaw am na jëye ju métti joo xam ni am na ca boobule stade juróom-ñett ci ay bakkan daal di fay rot stade boobee sax nit ki tey xëy nañu daal di fay yabal suñu reporter Mame Mbaye Ndiaye ngir nag mu gëstul nu ci anam la ñu daal di amalee stade boobu itam liggéey ak leen loo xam ne am na ca stade ba lam ñu xamal moom moo di ba nii amul taskatu xibaar wala sax koo xam ni amateur football nga mën a